Assalamualaikum chers téléspectateurs, assalamualaikum chers amis internautes. Bienvenue sur Fer TV, la chaîne du bien-être. Tey nag ñu ngi fii à Dakar, précisément si jumaa wu Massalikul Jinaan fas yéene ñëw wan leen lépp li nga xamante ni nii moo xew ci biir jumaa ji ndax tey la ñu wax ne mooy journée xasaayid yi fépp foo dem ci Dakar dans les régions à Touba et même dans l'international nit ñi ñu ngi jàng xasaayid Sëñ Touba yi di yëkkati. yéen a ngi koy dégg noonu en fond sonore di leen wax ni nag journée xasaayid Sëñ Muntaxa woote ñëpp ñëw wuy si ko l'effervescence totale boo gisee ci biir tey mi ngi mel ni màggal Touba la ñu nekk berne yi am na fi xéewal yaa ngi fi lépp loo xamante ne nii lu jëm ci yoonu murid la rek dinaa leen ko wan ci biir fii nii ma ànd ak nag sama ñaari bro yi nii Mr Djibi ak Arona gars yi topp leen ma ci biir ma wan ne lépp li nga xamante ne ni moo xew tey Fer TV la chaîne du bien-être. ne ko santati sëriñ bi rek fas yéene jëfe ndigal li rek moo ñu tax a ñëw barkeelu ci bernde yi rek jox ko taalibe yi bu ñu noppee ànd ak ñoom durus ne ci liggéey bi ni ko sëñ bi waxee ba tàkkusaan incha allah. dëgg la waa ñu gis ne que vraiment indi ngeen fi ay bernde indi ngeen fi ay xéewul yu bëree bëri di ko jox ñëpp moo amaale hygiène boo xam ne c'est extraordinaire. Massalikul Jinaan bernde yi bëri na yéen a ngi dégg noonu en fond sonore. Sikar yaa ngi jolli xasida yaa ngi jolli maa ngi fii nii ak benn jëwriñ mu fas yéene sant ay baat. salaamaaleykum wa rahmatulah ma sëñ Saliou bëgg Fall. sëñ Saliou ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi doon ziar yéen waa télé bi yokk ba yokk si barke sëñ Fall bis bi sell la bis bi yëw la bis bi suñ Bamba tedd gi liggéey suñu Bamba ñoom sallallahu alayhi wa sallam aba Rasulullah sëñ Bamba rek moo liggéey yoon sallallahu alayhi wa sallam li mu liggéey sëñ borom aba Rasulullah amul benn ñu ne fu ko liggéey man taalibe sëñ Touba laa sëñ Touba rek laa gëm yàlla ko yónent sëñ Touba rek laa gëm ak sëñ Fall kaw ma leneen. waaw bëgg Fall ñu gis ne que tey Massalikul Jinaan bi mu ngi fees dell ak ay nit. waaw macha allah si kër yaa ngi jolli berne yaa ngi jolli yow lan moo nekkoon sa teewaay fii nii. man li nekkoon sama teewaay bis sëñ moo teewaay wax képp ko julit raw da nga taalibe sëñ Touba nga ñëw si teewaay bi bis bu sell bi journée xasida jàng sell yiw loolu nee suñu borom mu defaroon si barke sëñ Balla barke Xaadimu Rasuul. jërëjëf bëgg Fall. ñu ngi lay bëggee di leen gërëm sëñ Mourtala Mbacke yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot sëñ Tuubaa bi njaboot maam Cheikh Fall bis bi bis bu sell la ku ko war mal barke sëñ Bamba loo ñaan si yàlla may la ko. ñëpp a bëgg a wax fu mu toll nii dañoo xër ci Serigne Touba Mbacke Balla Aïssa fu mu toll nii ñu avancé waat tuuti rek jéem a xool kan la ñuy dajal mën a waxtaan ak moom mu sànni ci ay kàddoom waaw. salaamaaleykum papa na ngeen def. sant yàlla waaye yéen a ngi am jàmm baax a baax. waaw ñu gis ne que tey la journée xasida yi. journée xasida yi. waaw ñu fas yéene am ay quelques questions yu ñu la laaj rek. sa teewaay fii nii waaw. waaw di ñaan yàlla rek gërëm sëñ Touba nag bu baax ndax li lépp moom xéewalam la ndax man mii dem naa ci àll bi su ne avion ñëw Maroc mu paan fa ñu am fa ñetti fan suñu service ma fayal fukki junni ak benn ma yor benn jëwartu di ko jàng nii. benn jawartu kamal. waaw ma di ko jàng naar bi tiim moom mais ma xool ma jox ko mun ma foo dëkk ma ne ko Sénégal mun ma ndax xam nga kii ma yor ma ne ko mooy sama sëriñ mun ma nag seen service waral na la fayal ñetti fan yi fukki junni ak benn waaye yow loo fay dama la jox sa wàll edit ba fukki junni ak benn jox ma ko. li ma ndax yéen xamu leen kii noonu noo ko xam. ndeysaan Maroc dégg ngeen loolu de suñu papa ji nee na Maroc la nekkoon war a fay xaalis bu bari waaye mu génnee xasida jawartu kamal. waaw di ko jàng nii di ko jàng naar bi gis ko. hôtel bi waaw fekk la nga waroon a fay yëpp. waaw naar bi dama doog naar bi ne la doog a fay. ci barke Serigne Touba. waaw ndax yéen kii xamu leen ko noonu noo ko xam. ndeysaan loolu Maroc la woon. ndeysaan jërëjëf. kon gars yi loolu leer na. kenn du Serigne Touba kenn du Serigne Touba Djibi nañ dem feene fi ñuy wax waa xidmatul xadim képp gi nga xamante ni ki nii dañ leen tuddee Serigne Touba Mbacké ñu def association bu rëy
ñi ngi ci Dakar ñi ngi ci région yi ñi ngi Touba ñi ngi Fatick ñi ngi Mbacké ñi ngi fépp ñu dem ñu gis gars yi ñoom tamit ñu sànni ci ay kaddu waa waaw ba tey comme ni ma leen ko waxee woon rek ñoo ngi ba tey ji fii ci biir Massalikul Jinaan fas yéene waxtaan ak waa Xidmatul Xadim section bu Dakar waaw jëwriñ maa ngi lay ziar. auzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndongali jëwriñ Khadim Moustapha Diop commission d'organisation Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi. waa jëwriñ mën nañ xam Xidmatul Xadim lu muy tekki. waaw Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi moom moo lëkkaloo mbooloom turandoo Serigne Touba yi nekk ci Sénégal ak lu wër Sénégal sëñ Mountakha Al Bachir moo ñu jox ndigal jox ñu tur tamit ñu tuddee ko noonu Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi. waaw ñu gis tey ngeen def délégation bu am solo mbooloo bu takku ngeen ñëw wuyu si fii ci Massalikul Jinaan ndax journée xasida la dégg nañ ñi ngi jàng xasida yéen a ngi joxe berne te gis nañ fi organisation bu doy waar. waaw jëfee ndigal rek yoonu murit moom jëfee ndigal la ndax sëñ Mountakha Al Bachir yàlla na ko fi yàlla yàggal moo ñu jox ndigal ne fu waay toll na ko fa defee am na ñu nekk Touba ak Louga ak Kaolack ak Ndar. waaw ñun ñu nekk Dakar nag ñu ñoo ko fas yéene dafee fii si Massalikul Jinaan ànd ko mbokkum taalibe yëpp xam ni jëfee ndigal rek moo tax ñu ñëw fii si Massalikul Jinaan ànd ko mbokkum turandoo Serigne Touba yëpp mboolem koo fi gis rek Ahmadou lay wuyoo waaw. waaw jërëjëf jëwriñ xanaa ñu laaj la rek sa dernier mot ban message ngay lancé ci jeunesse bi ak lii nga xamante ni nii fépp foo dem tey ci àdduna bi mën naa ni ñi ngi jàng xasida yi fépp xasida Sëñ Touba yi ngay dégg muy jolli ban message ngay lancé ci jeunesse bi ak ci réew mi. waaw xam nga nit moom da ngay am ndigal da ngay am kilifa waaw sëñ Mountakha Al Bachir maanaam woowul murid rek moom ummati Seydina Mouhamed la woo képp kuy naan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah woo na la ngir nga jàng alxuraan delluwaat sunu borom. waaw ñaan nag feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee si àdduna bi yëpp si barke Cheikh Khadim parce que maamam ja ba muy ñaan in xam jami al wara la wax lépp lu am ruu la ñaanal kon sëñ Mountakha tamit woowul murid yi kase bu ñu xoolee ne am na ay tijaan yoo xam ne indi nañ fi seen bernde ay ñeneen ak ñeneen kon ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñoo bokk suñu diine kon nañu gën a rafetal rek ànd bi xam ni kër goo dugg rek am na murid am na tijaan am na xaadir am na laayeen waaw Serigne Touba moom lu ñu cité lay la wuyoo lu ñu cité da jël lay wuyoo moom kennal yàlla rek moo ko yëkkati kon ñu ngi ñaan lii yàlla na ko yàlla rus ba feebar bi jegee si àdduna bi yëpp si barke wasila ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kontaan nañ bu baax a baax jëwriñ. waaw mu doon li ñuy wax rek à travers l'unicité ñu liggéey pour àdduna bi yëpp amul murid amul tijaan amul xaadir amul laayeen ñu gis organisation bi teg ngeen ko ci yoon nit ñi lekk nañ ba suur ñu ngi jàng lan mooy tàggatoo bi. waaw santaat Serigne Touba rek xam ni moom lii yëpp Serigne Touba moo ñu nampatal si boppam da ngay gis ni boobu ba léegi oto yaa ngi wàcc te ku nekk da nga am yéene boo sañoon yaay bernde ñëpp. waaw suba ba léegi ni ñaa ngi indi ay mbooloo xéwal bi yaatu na saawaan baawaan santaar Sénégal lii mooy Sénégal jàmm moo fi am te jàmm rek ci lañu dëkk waaw comme ni ma la waxee sànq am na tiijaan yu fi indi ay xéwal kon loolu yëpp sant Cheikhul Khadim rek sant yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax xam ne moom mi ñu boole ci benn dëkk te Sénégal dafa ndaw kon ñun ñëpp nañ maase rek tënku si yoonu siraatal mustaqim kontaan nañ bu baax a baax jëwriñ. waaw ba tey sama gars yi ñu ngi nii encore ñu taxaw ak beneen jëwriñ bu bokk ci waa Xidmatul Xadim bu section Dakar jëwriñ maa ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu li nga nekkal ci liggéey bi yëpp. mbaa yaa ngi si jàmm yow nga nekk membre waa Xidmatul Xadim section Dakar ñu gis liggéey bu rafet bi ngeen def wuyu si ci woote bu ku tedd ki sëñ Mountakha lan moo doon say kaddu. waaw di santaat Serigne Touba bu baax a baax rek ginnaaw loolu dañuy njëkk a nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di jaale sunu ñaari xalif généraux yi fi jógee démb muy xalifu Laayeen ak bu Ceneba di leen ñaanal suñu borom yokk seen i leer ñi leen wuutu tamit yàlla dëgëral leen ba oyofal leen liggéey bi di sant ak di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké waaw di wax ni ñun nag ay maanaam ay ndongo lañ maanaam amuñu bëgg amuñu bañ bëggug sëñ bi mooy sunu bëgg bañug sëñ bi mooy sunu bañ kon nag fépp lépp lu ñu sëñ bi woo rek ak fépp fu ñu woo te dañuy xam ne mooy li gën ci ñun ndax daray àdduna taxu koo jóg kon nag lépp lu ñu woo sunu njariñ la tey ak sunu njariñ ëllëg loolu moo waral teewaay bi di ko doolee sant bu baax a baax. waaw jëwriñ ñu gis ngeen ñëw Massalikul Jinaan fees dell ci biir
ci biti ci couloir yi ci mbedd bi fépp nit ñi toog di durus xasida yi di law ban yëg-yëg ngay am tey en tant que murid. di amaat mbégte bu baax a baax rek di gën a kontaanaat bu baax ci ndigal li nga xam ni sëriñ bi da ko woote ñu am pas-pas ak tawféexu ñëw jëfe si ndigal loolu ndax loolu lépp maanaam day wane bëgg gi nga xam ni am nañ ko ci sëriñ Touba bëgg gi nga xam tamit am nañ ko ci sëriñ Mountakha ak mate gi nga xam ni sëriñ Mountakha mate na maanaam wuutu gi mu fi wuutu sëriñ Touba ñu gis ko jamono bu ne mu ñuy xëcc ci loo xam ne dañuy jëmale ci yoonu yàlla di ñu jëmale ci yoon woo xam ne moo ñuy tegtale ci sëriñ Touba kon loolu tey moo waral teewaay bi fii te ni nga ko gisee fii nu ko raw la nekkee Touba mooy loolu moo ñuy tënkaat ñun ñëpp rek ci ndigal li xam bu nu woon nan fi fanaan tey ñu fanaan fi bu nu woon suba ñu dellusiwaat fi incha allahu rabbi dañ fiy dellusiwaat ndax ndigal loolu rek moo ñu fi bàyyi. kon daal ci gàttal murit ndigal. murit ndigal waaw te ndigal jëfe. waaw ba tey chers téléspectateurs chers amis internautes ñoo ngi nii ak jëwrinu Youssouf Dieng ci kuréelu Jeysun bu Massalikul Jinaan jëwrin ñu ngi lay ziar. Abdou ziar ñoo ngi sant bu baax a baax di leen rafetlu seen teewaay di bëgg ci sàkku gi ngeen xam ne yéen a ngi koy sàkk suñu li ñu leeral ci bis bi nga xam ne du bisub ñaan képp la bisub ñaan ngir àddina am jàmm ngir àddina am wér sëñ Mountakha di xalif général des mourides digle ko ba mu ko diglee da koo wax rek si ñi nga xam ne moom ñoom ñeme war na leen jox ndigal waaye ngir àddina yëpp la ndax bu àddina amee jàmm ñun ñu am jàmm bu àddina amee wér ñun ñu am wér loolu rek la. jërëjëf jëwriñ ñu gis ne que fii si biir Massalikul Jinaan mbooloo mi ñëw nañ nit ñi wuy si nañ mu fees del muy ci biir muy ci biti xasida yaa ngi jolli ban jàngat nga ci am ak ban yëg-yëg ngay am. waaw ndax ñun ñii ndax jullit moom lu njëkk dafa tënk ci ñaan ndax nee nañu armu murit armu jullit moom mooy ñaan kon nag lii ñuy def nii te ñaan moom du génn alxuraan du génn xasida Sëñ Tuubaa ndax xasida Sëñ Tuubaa waxaay ni xafisun bii ñuy jàng mi ngi ko tëggee wallaahu yaxsimuka mina naas wallaahu yaxsimuka mina naas ñuy jàng ni te wallaahu yaxsimuka mina naas ay alxuraan waaw mu ne waxaay ni xafisun xaahirun jalla waane jami al asawar xarit tax man donc di ñaan yàlla sunu borom musal na ci làmmiñ ak cat ak bët loolu la ñuy ñaan ci xasida gi muslu mucc loolu lañ ciy ñaan kon mënuñ ci ñàkk bañ a ñaan. donc on peut dire que ni journée xasida bii nii est venue à son heure ndax coronavirus bi nga xam ne mi ngi lëmbee àddina rawatina suñu réew. waaw loolu rek la ndax daana woon jot ci ñaan waaye tey jii boo xoolee àddina yëpp dañuy tere rassemblement waaye fii daanaka danoo dajaloo ngir ñaan mu jóge fi ba nga xam ne dajaloo dootuñu ko moom moomee di corona dootuñu mën a lenn du ñuy tere liggéeyal Sëñ Tuubaa du ñuy tere dootul dox suñu diggante ak jaam yàlla te na mu waree te nañ ko nam ma defee te xam ne lislaam ci boppam saa su ne lépp lu mu def da ko def ci ak mbooloo communauté lañu xam donc lii dafa nekk ab gàllankoor te warta doon ab gàllankoor ndax moom may sëñ bi li mu waxoon rek ne mu defu yàlla suñu borom la day ñëw di dox mission am kon nag ñun ñii nga xam ne dañoo nekk ci biir jamono nekk ci biir àddina di dox suñu mission moom mooy war na koo gàllankoor war noo yàqal. waaw si pour dëggal loolu nga wax rek ndax gis nañ fi ay murit gis nañ fi tijaan gis nañ fi xaadir gis nañ fi laayeen donc affaire bi limité wul rek ci mbirum murit waaye képp koo xam ne jullit nga di wuyoo ashadu an laa ilaaha illallah ashadu anna muhammadan rasulullah. am na ay chrétiens yi fi nekk sax waaw pour tënk li ngay wax ndax Sëñ Tuubaa mi wax ne si maama war a xasri la dallahi fii yadi wa marumtuhu min malikin xaadibin anni nee nasru min def yëpp mi ngi ci loxoom nga xam ko nga ñàkk bañ a xam nga nang ko nga bañ koo nang nee lépp mi ngi ci loxoom kon Sëñ Tuubaa yi def àddina kon jaa mi ngi fiy gis ñuy ñëw di sàkku si ñaan ndax kat fii bërëbu ñaanukaay la ndax defe nañ ni fii kat dëkkuwaay suñu borom la wax nañ loolu kon bu di suñu borom ne woon cëpp tey ci biir àddina defe naa ni fii la ñuy wax ne mooy néegu yàlla suñu borom moom mooy jàkka wala rawatina ja waaw suñu sëñ Saliou kon nag fii ñu koy defee dañ ko war a defee ñi koy def doon ay
jullit ñu di ko def am na ñeneen nag ñu koy defee si beneen ñu bokk ñun diine ñuy ñaan ñoom it ci seen diine di ñaan yàlla nangul leen. dëgg la jëwriñ, on peut dire que le message est passé xanaa di la wax rek nga lancer benn message à la jeunesse et à notre pays. waaw il faut que la jeunesse soit consciente et qu'elle ait en conscience que cette maladie est bien réelle et qu'elle est là. Il faut aller faire un tour au niveau du cimetière pour voir le nombre de décès que le cimetière enregistre en ce moment. Ça a quintuplé. Ça a quintuplé. Oui. Donc, il faut qu'on fasse très attention, qu'on respecte les mesures barrières et puis ceux qui ont des comorbidités doivent aussi prendre garde et à chaque fois prier. Prier pour que cette maladie-là nous quitte. Prier pour qu'à jamais ça ne revienne plus dans notre monde. D'accord, d'accord. Merci. Mu nekkoon jëwriñ Youssoupha Dieng bu kuréelu Jeysung bu Massalikul Jinaan. Je vous rappelle que c'est un professeur d'université jàngalekat la kon intellectuel yi ñu ngi ci biir Touba Massalikul Jinaan Dakar fii nii. waa ñoo ngi nii ba tey ci biir Massalikul Jinaan ak ay soxna yaa ngi toog yanji toogaay bu yanji wax dëgg yàlla ñii di durus soxna si maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu wér. waa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant borom bi sant Serigne Touba. waaw yaa def sa laxasaay nii ñëw toog fas yéene màggal journée xasida bii nii. waa gis nga maa def sama laxasaay nii màggal journée bi ndax Serigne Touba woote te Serigne Touba bu wootee ku ne ñàkk. yaa ngi fi booba depuis ban heure. maa ngi fi depuis 7 heures. te maa ngi fi ba ngoon incha allah. waaw ñu gis ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul sëñ Muntaxa woote bés bu mel nii bés bu toll nii nga jóge sa kër ñëw toog fii nii lan ngay yëg tey. waaw tey ñu ngi yëg mbégte ak kontaante di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér bés bu mel nii moom mooy ki ko woote ñu ngi koy ñaanal mu yàgg te wér ndax dañoo kontaan ci bés bi lii mooy wane ne yoonu murit amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la am jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba yéen a ko déggandoo ma doxantuwaat ndànk rek ñëw fii nii fas yéene fekk fi sama yaay ji toog yaay booy na ngeen def. waaw sama doom maa ngi lay fay. waaw yéen a ngi si jàmm. sant suñu borom sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. waaw ñu gis ne que nga bàyyeeku sa kër fas yéene ñëw toog fii Massalikul Jinaan ngir màggal bés bi nga xam ne moom la ñuy wax bésu xasida yi yaay booy lan ngay yëg tey boo ñëwee toog fii gis Massalikul Jinaan fees dell ki nit ñi di lekk di naan mu mel ni màggal Touba lañ nekk. waaw kontaante laa fi yëg mbégte ak gën a kontaante laa fi yëg ak mbégte du ko gis ne bëgg gi dañu bëgg Serigne Touba day yokk Serigne Touba tànk kanam la am amul tànk ginnaaw ñaan Serigne Mountakha yàlla yokk ay leeram may ko wérle ba mu yàgg fi duñu jiite ñaan yàlla bésu xasida bii ñu oote tey yàlla nañ doon suñu médicament ci coronavirus bii lëmbe àddina bi loolu laay ñaan yàlla na ko yàlla def barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul Tëngéej lak laa jóge ñëw fi. ah Tëngéej nga jóge ba fii depuis ban heure. si suba lañ jógee ñëw yendu si fii ndax oote Serigne Touba saa yu ootee dañuy uy si ubbite jumaa ja ba tey saa ñu ootee dañuy uy si suñu waa kër ñii ña nga dem Touba ñii dem Touba Tëngéej ñun ñu ñëw Massalikul Jinaan Serigne Touba ñu ko jaral yàlla nañu yàlla tàggale coronavirus barke Serigne Touba. waaw ba tey ñi ngi fii nii salaamaaleykum maa ngi lay ziar jëwriñ mbaa yaa ngi si jàmm. waaw dañ ñëwoon fii juste rek pour am quelques témoignages ak quelques baat nga wax ci bés bi màggaay bi mu màgg ñu ñëw Massalikul Jinaan mu fees del nit ñi ñëw jàng alxuraan jàng xasida yi ban yëg-yëg nga ciy am. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi maa leen di siyaar bu baax a baax di jiitali siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa Serigne Touba bi fi nekkal Serigne Touba di siyaar Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waa bis bi moom dañ siy am xanaa kontante rek ak xol bu seddu guy rek ndax sëñ Mountakha dañuy santal leen ma yàlla ak Serigne Touba jàngal ma xasida yi jàngal ma sa alxuraan yi di bernde di jox mbokku taalibe yëpp te bis bi nag mën nañ ko dundee di ñaan yàlla si barke Seydina Muhammad barke xasida sëñ Touba yi ñu fiy jàng feebar bi ñuy dégg si dëkk bi yàlla nag fi yàlla jëlee si barke alxuraanu karim yàlla defal ñu wér ak wér la tawfeex ak taysiir si darajay Serigne Touba ñaanal yàlla sëñ Mountakha Mbacké yàlla may ko mu dund ay ati at mu yàgg fi te wér lool ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall di ñaanal mbépp jullit mbépp mbokkum taalibe rek yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex ak taysiir rek si barke Seydina Muhammad. waaw ñu gis ne que yaa ngi taxaw ci buntu jumaa ji porte principale bi jëm ci jumaa ji ñu gis ne que aussi gis nañ fi discipline bu extraordinaire lépp organisé wu bernde yi lekk yi
jàng yeeg yooyu noonu lan mooy secret bi. waaw secret bi sëñ bi dafa joxe ndigal ni képp ku fiy dugg rek na nga takk masque te respecté mesures barrières yi te nag comme que murid moom jëfe ndigal lañ ko xamee dañuy jëfe ndigal rek li ñu sëriñ bi sant rek ñuy doxee noonu rek jëfe ndigal. waaw ñoo ngi nii toog ak Père Babacar Mbaye le responsable de l'organisation fii ci biir jumaa Massalikul Jinaan mu nekk koo xamante ni nii jëwriñ la ci yoonu murid bi wax dëgg yàlla lépp lu mu ciy wax lu mu maîtriser la te lu mu xam la. Père ñu gis tey mu nekk journée xasida yi lan ngay yëg tey bi nga toogee fi gis Massalikul Jinaan fees del nit ñi ñëw bernde yi ñëw suñu xel sax dem mel ni màggal Touba lañ nekk. waaw jërëjëf loolu de dara bettuma ci ndax murit moo mel noonu murit moo yëg ndigalu sëriñ bi léegi la ko jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay di wax ci biir jumaa ji bi ñu jullee tisbaar ba pare di wax importance su bés bi ginnaaw bi mu joxee ndigalu sëriñ bi di wax taxawaayu bés bi ak yëg-yëgu bés bi léegi rek la koy wax loolu rek laay baamuwaat ay waxam rek laay baamuwaat ndax mooy ki jot ndigal te jot lañu ko dara nekku ci loolu rek taalibe yëg gi mu yëg sëriñ bi moo war lool ndax kenn communiqué wu ko ndax moom dafa doon ñi ma wul a communiqué te jotul ndigal ci sëriñ bi ba pare ba démb ci ngoon bi mu jot ndigal li daanaka guddi na mooy nañu bàyyi noonu rek xam naa pas-pas murid yi bu subaa ñëpp nañ leen fekk fii loolu it moo am gis nga mbooloo mi fi ñëw daje lu waaye am ci lu baax rek indi ko fii ñi ngeen di ndox ñi ngeen di lekk ñi ngeen di naan ñi ngeen di lépp ñi ngeen di fruit ñiy beje lu waaye am rek te bëggal ko sa bopp yow indi nga ko fii léegi rek mooy bés bi kon sëñ Tuubaa mooy ki mat a yéem ci lépp sëñ Tuubaa mooy ki yàlla nangul sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante bi taw feexu bés bi yëpp moom la yàlla nañ ci dajeek ngërëmam te kii ko fi nekkal sëñ Muntaxa yërmandeem ak laabiram ak bëggam lu baax yéen àdduna bépp jàmm tax na ba lii yëpp bu koy def wóor na ma ne dew ma ca xolam ba de waaye la mu ëmbal jaam ñi rek mooy jàmm joo xamante bi bu sañoon ñëpp am jàmm bu sañoon ginaar giy dox sax day am jàmm waxuma la ak nit ak noppam koo koy taw feexu sëñ Muntaxa koo koy taxawaay sëñ Muntaxa ba sëto dëgg la ku gis lii tey moom xam nga xol sedd xol dal ñu nekk ci période boo xam ne pandémie bi mi ngi fi muy coronavirus ñuy aaye rassemblement yeeg yëpp waaye ñu gis ne tey am na organisation bu extraordinaire bu fi nekk ñu gis hygiène bu fi nekk qualité d'organisation bi et tout lan mooy secret bi. waaw loolu xam nga rek sëriñ bi moo bindoo noonu te it comme ndigal la te moom la joxe lépp luy mesure barrière dinañ ko jël ndax mesure état bi la te état bi mooy ki nu yilif ginnaaw mesure état bi loolu dafa rot ci sëriñ bi mu digal nu ko te loolu rek la ñuy def ñi mu ñu def loolu li ñu sëñ bi digal lépp luy mesure barrière rek ñu jël ko ba ku fi ñëw rek am jàmm buñ sañoon daal ku fi ñëw booy ñibbi waxuma la lu bokk ci Covid dootoo ko dégg di sa dund incha allahu taala te ñu ngi koy ñaan baax a baax a baax. waaw xel mën naa dal lan mooy sa dernier mot ak message bi ngay lancé à l'endroit de la jeunesse. sant yàlla rek ak di ko lancé message bi du dara rek loolu ñu gën a góorgóorlu gën a tënku ci ndigal yi nga xam ne moom la suñu kilifay jox ndax lu mu doon lu ne boo tënkoo ci ndigal say kilifay jox ndam rek nga ci am kenn gisagul kuy jëf ndigal ba am ci lu ko naqare ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. waa ku baax maa ngi lay ziar. yàlla yàlla nangu. waaw ñu fekkee fii nii en direct nga def teraanga def ay xéewal ñëw andi bernde lan moo waral loolu. Serigne Touba kese la du leneen sàkkuwuñ ci lenn lu dul ndég yërmande Serigne Touba rek loolu rek lañ si sàkku nag di si fasaale tamit sama mbokku taalibe yi ak ñi may liggéeyal ñu nekk ministère des finances am na ñu ci barkeelu waaye ñun daal lenn yëkkatiwuñu lu dul ngërëmal Sëñ Bamba rek loolu rek lañ ci sàkku. waaw tey mu nekk ci journée xasida bi ngeen profité waale ci def lu mel nii pour wane ne yoonu murit yoonu teraanga la yoonu jàmm la yoonu xéewal la yoonu ñaan la. ak wér Sëñ Tuubaa moo def loolu lépp moo tax ñun dañu war di sant rek ñun moom nañuy sant rek man daal loolu rek laa am lu ma ci wax jërëjëf. sant yàlla rafet na. waa café gi. waaw ñu ngi nii de. waa café gi maa ngi leen ziar. Fall Yaram. waa lépp taw feex. ba yàlla nañ ko teew ay at yu bari ñu teew ko ay déwén yu bari sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te lool te wér sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér. waaw mais suba ba tey yéen a ngi fi di jox gars yi café ñuy naan di xéewal di barkeelu lan ngeen di sànni comme kaddu rek ci journée Serigne Touba bi. ah journée bi liñ ciy sànni moom xam naa di gën a sant sëñ Touba rek di wax ne Ahmadou moom kenn la di gën a santaat sëñ bi rek di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ànd ak mbégte bu wér daal. wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax daal di ñaan yàlla sëñ Muntaxa mi yàgg fi lool te wér. jërëjëf. waa ziar ak magal ñu ngi fii nii ci section berne ñii ñoo fi ne di joxe ndox kenn marul wax dëgg neex yàlla
bañ fi ñëwee ce matin ba tey gars yi ngi naan ñu ngi bégee jëwrin maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar bu wér. maa yaa ngi am jàmm. waaw sant alhamdulilah. waaw ñu gis ne que suba ba tey yéen a ngi fi nekk jox nit ñi ndox taayiwu leen benn yoon talu leen lekk talu leen naan ngir journée xasida bii nii lan ngay yëg boo tollee ci moment bii nii. waaw man de daanaka dama ñëwoon fii rek ngir ñëw ci Masaalikul Jinaan siyaare si mais dama ñëw fekk maam gaay ñi nekk ci xidma bi mooy ma ànd ceeg ñoom man ab dongo Baay Faal laa rek maam dëkk Pikine damaa jóge dajee koo Pikine daal di ñëw fii nii ngir Serigne Touba képp moo ma ñor waaw lii nag ñi koy rafetlu loolu tax xam naa ni dina mën a def chaque année ñu koy xel di def waaw di ko rafetlu bu wér waaw di ñaan nag mbas mii nga xam ne moo dugg ci réew mi te sonal nit ñi yal na ko fi yàlla jëlee ci dooley Serigne Touba yal na ko fi Serigne Touba jëlee ci kattanu yàlla yal nañu yàlla defal jàmm ñëpp am jàmm waaw yéen yàlla nañu yàlla gën a fayal Serigne Touba ñun amuñu lu dul Serigne Touba Serigne Touba képp la ñu am Serigne Ibrahima Fall barke Mame Serap Fall. waaw ñu gis ne que nit ñee ngi ñëw ngeen leen di jox ñuy naan ku ñëw ngeen jox ko mu naan barkeelu yëg-yëg ban ngay am le fait que ngay satisfaire nit ñi ku ñëw nga jox ko mu xéewalu dem comme li ñuy wax rek murit ndigal. waaw maanaam yëg-yëg boobu may am day dekk comme Serigne Touba Mame Serap Fall na Mame Serap Fall doon doxee ku tedd gi man yëg-yëg boobu laay am man Baye Fall laa yëg-yëg boobu laay am saa su may nekk ci xidma bi rek yëg boobu laay am di ci am mbégte bu wér man damay bëgg di xidma ngir Serigne Touba. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay bëggee. waaw gars yi ñoo ngi nii ak sëñ Dame Faye di jëwriñ di bokk ci kuréelu liggéeyal Serigne Touba bu Masaalikul Jinaan jëwriñ yan kàddu ngay sànni ci bés bu màgg bi ci bés xasida yi. waaw ñu ngi sant ñëpp di sant Serigne Touba bu baax di sant sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndax bu fi yàggee wér rek suñu tawféex la ñun ñëpp waaw di ko ñaanal bu baax sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ndax lii yëpp sant la rek waaw sëñ bi li mu woote nii dimbali jaam yi dong moo tax mu def lii waaw di ñaan yi tamit liñ si nal yëpp ak ñaan yiñ si xasida yiñ fiy wàccee liñ fiy jàng kaamil liñ fiy jàng ak lépp suñu borom dàqal ñu feebar bi tawat bi mu jóge fi waaw ndax sëñ Mountakha li mu def nii yëpp dimbali jaam yi moo tax mu def ko. jërëjëf jëwriñ. jaajëf lan mooy sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj daal mooy ñu ngi sant bu baax te kuréel bi tamit di ko tax a jóg mooy lépp lu ñu nal fii si Masaalikul rek ñun dañ siy nekk dañ siy dem ba mu jeex te ay murit lañ aussi lépp lu sëñ bi teg rek ñun dañ si bëgg a jeex wane suñu bopp ba ñu xam ne kenn duñu si ëppale daal maanaam. murit ndigal daal. waaw murit ndigal li nag moo ñu tax ñu def lii. toog ay xéewal joxe ay loxe nañ fi laax joxe fi lu ne te lépp maanaam liggéey bi rek moo ko waral waaw ñii dañuy ne si xasida yi ñii ne si xéewal ji rek waaw. jërëjëf jëwriñ gars yi mi ngi noonu murit ndigal jëfe joxe bernde jàng xasida ñu woon fii nag tey ci Masaalikul Jinaan man nag sama gars yi sama copain Jibi ak Mr Arouna ñu fas yéene loon woon wan lépp li nga xamante ni nii moom moo fi xew tey jàng xasida joxe bernde journée Serigne Touba Mbacké kenn du Serigne Touba gis nañ fi murit gis fi Tijaan gis fi Laayeen yaa même sax ay chrétiens yoo xam ne ñëw nañ fi tey fii ku gis tey nii ni mu feesee del sa xel day dem ci Touba Mbacké nga yaakaar ne ñu ngi ci màggal Touba waaye ñu ngi fii nii ci Dakaaru Masaalikul Jinaan c'était Cisco ba beneen yoon ci yeneen i jotaay